واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. assalaamu aleykum wa rahmatullah. gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent mu tedd bi alayhi salaatu wassalaam, ñuy leen nuyoob lislaam. ñoo ngi leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ni mooy yawmul jumaa, waaye rawant naag ci waxtu bu màgg bi nga xam ni waxtu bu bari ay ngëneel la, bokk ci waxtu yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala dina ci nangu mboolem ñaan yi nga xam ne ab jaamam ñaan na ko. ñuy ñaan yàlla nañ ci rajeeg nangu googee. mu mel ne suñu fàttalante tey lu tënku lay doon rek jëm ci leeral xutba bi nga xam ni moom la imaam war a xutba léegi ci kanam, war kaa def ci làkku arab. ñu ci jiital ak leeral goo xam ni dina nekk yóbbul ci ñi nga xam ne ñoo teew ci bërëb bi, waaye it di nekk ak jottale goo xam ni it dinañ ko mën a jot li ñuy teewut, te lépp rek di dellu ci njàngalem lislaam, di dellu ci njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam. sëriñ bi ci xutba yi nga xam ne moom la war a yëkkati léegi di ñaari xutba. xutba bu njëkk bi dagaa tàmbalee ci sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni defal na jaamam ay xéewal yu baree bare yoo xam ni buñ leen doon lim kenn mënul leen lim ba ñu jeex. te jaam bi nag war a delloo suñu borom ak cant ci xéewal yooyee nga xam ni moom la ko defal, waaye cant googe lépp rek day dellu ci di jaamu yàlla, di topp ay ndigalam, wattundu ko ay tereem, bañ kaa mooy wenn yoon. waaye julli ak sëlmal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ni loolee suñu borom moo ñu ko digal, muy ak jaamu yàlla goo xam ni moom moo ko njëkk def, moo koy malaayikaam digal ko jullit ñi ne na ngeen di julli ak sëlmal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. gannaaw loolu mu wax ni maa ngi leen di fàttali ni yéen jaamu yàlla yi ni yéen ngi dund ci kër goo xam ni kër guy jeex la, muy àdduna yi ñu nekk. kër la goo xam ni saxut. suñu borom subhanahu wa taala dafay indi ab jaamam ngir am mission boo xam ni moom la koy liggéeyloo. loolee la ci jiitu mooy mu jaamu ko te sellal ko, waaye te fàggu fi ab yóbbul boo xam ni bu ëllëgee bu dee dellusi ci moom lay yóbbuloo. fexe ba ak dundum gi nga xam ne amal na ko ci àdduna mu gàtt baa mu bëri, na ko jeexal ci loo xam ne lu koy jariñ la, te bañ cee toggoo lépp loo xam ne da koy jural lor. kon mu ne na ngeen fexe ba fàggu ab yóbbul boo xam ne bu ëllëgee boo doon dee dellu ci dunduk alaxira mi nga xam ne du jeex, mooy des ba faaw. ni ngeen fexe ba fàggu fii ci àdduna yóbbul boo xam ne da ngeen ko mën a yóbbuloo, yóbbul boo xam ne it boo leen fi yeggee di ngeen ko mën a jariñoo. doxin waaw nag mooy waral nit ki bu dee dellu si ci boroomam subhanahu wa taala indaale bakkan boo xam ne day fees dell ak ngërëmul yàlla, waaye it mooy tax mu mën a tuufu am cër bu yaatu ci xéewal yu mag yi nga xam ne moom la yàlla di xéewal ab jaamam, di xéewal yu sell yu lëw yoo xam ne it kenn mënu leen a jeexal. ci biir xutba bi it mu indi aaya alxuraan boo xam ni day fàttali ko doomu aadama, di ko fàttali mbir yi nga xam ne ëllëg war naa xew ci bu ñu delloo ci suñu borom subhanahu wa taala ba taxaw ci kanamam. mu war a lijjanti suñuy jëf, war a it régler suñu dund goo xam ne doon nañ ko dund fii ci àdduna. lépp loo xam ne defoon nañ ko ci àdduna lu ci yeyoo rek tiyaaba ñu mën a jot lépp, waaye nag lu ci yeyoo leneen bu ci yàlla dugul yërmandeem da koy toppante ab jaamam ba keroog mu àgg fa mu àgg.
mu ne na ngeen xam ne bis boobu nag bu ñu fa yeggee bis la boo xam ne amu ci kenn koo xam ni dara kenn mën na ko faa wutu wala ba kenn mën na ko faa jariñ dara ay jëfam rek yu mu jëfoon fii ci àdduna moo ko fee mën a jariñ ne yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum waxsaw yawman laa yajzi walidun an waladi wala mawludun huwa jaasin an walidi shay'a inna wa'dallahi haqq fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur ni ngeen bàyyi xel bis ba nga xam ne buñ ci yeggee way jur du mënal dara doom jëm juróon waaye doom it du mënal dara way juróom kenn ku ci ne say jëf yoo jëfoon ci àdduna rek mooy la la fay jariñ muy jëf ju baax joo xam ne defal nga ko ci bi ngay dund te lépp loo xam ne yàlla digg na ko ci tiyaaba joo xam ne dina ko fay ab jaam ci jëf yu baax bu mu doon jëf loolee mu bari wala boog mu néew jaam bi dina ci teg bëtam waaye lépp lu mu defoon it ci ay tooñaange lépp rek lu mu mën a jur loolu it jaam bi dina ci teg bëtam mu ne kon nag bu la nekkee ci àdduna di dund na ngeen fexe ba dund àdduna gii nga xam ne day jeex te amul solo bu mu leen war mukk bu mu leen yóbbaale ba nga xam ne seen yitte jëpp rek day yem ci àdduna na ngeen fexe it ba seetaanam yi nga xam ne yitteem jëpp mooy yàqal ab jullit gàllankoor ko bu mu leen war benn yoon loolu sëriñ bi di ko fàttali ci biiru xutba bi bu baax a baax waaye it di ñu fàttali jeneen laaya joo xam ni suñu borom subhanahu wa taala da ciy soññ jullit ñi ne boo leen di dund ni ngeen góorgóorlu ci def lu baax loo xam ne mën ngeen kaa yóbbuloo ëllëg yawmal xiyaam na ngeen góorgóorlu ci def lu baax loo xam ne it mën ngeen kaa jiital ba bu ëllëgee boo leen teewee ci seen borom mu nekk loo xam ne it di ngeen ko mën a jariñoo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wala tanzur nafsum ma xaddamat li xad wattaqullaha inna allaha xabiirun bimaa ta'maluun na ngeen ragal yàlla te kenn ku nekk ci yéen it na laaj boppam ne ana lan la waajal ana lan la préparé muy yóbbul boo xam ne bu ëllëgee dina ko yóbbuloo waaye ana lan la waajal muy loo xam ne jëf ju baax loo yoo xam ne dina ko jiital mu mën kaa jëriñ ëllëg yawmal xiyaam sëriñ bi wax ne na ngeen ragal yàlla kon te topp dénkaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak njàngaleem daan na dénkaan naan boo leen nekk te ci àdduna di dund na ngeen mel ni ku nekk ci ab tukki loolu ku ñuy wax Abdullahi ibnu Umar nee na moom la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon te ba mu ko koy dénk it daa jàppoon ci ay mbaggam na ko maa ngi lay dénk kun fi dunya ka annaka gharib aw aabiru sabil adduna gi ni ngi fi nekkee di fi dundee na nga mel ni koo xam ne dafa nekk ci ab tukki nag képp ku ca nekk di dem te taxawagut te yeggagut fa mu jëm waxtu wu ne da koy fekk mu waaj ba jekk wàccaay woowu nag la yonent bi di jàngal ne mooy li yell ci dundu jullit ab jullit waxtu wu ne war naa waaj ba jekk te xam ni waxtu wu ne rek mën na kaa dellu ci boromam subhanahu wa taala moo tax ki ñu dénkoon daan na leeral njàngale mi di wax ni jullit bu ci ne war naa fas ci xolam waaye jiital ci ay jëfam ne heure bu xëyee ngoon du ko fi fekk lépp lu mën def ci lu baax na ko def te xam ni war naa bàyyi xel ne mën naa bokk ci ñi nga xam ne balaa jant bee so ñu dellu ci seen borom ku jantu soog jant jët ku mu fekk ngay dund it na nga jàpp ni boo ëllëgee fenkook jant du la fekkaat ci àdduna bu ko defee lépp loo xam ni jëf la joo xam ne jëf ju baax bi jariñu ab jullit la nga mën caa góorgóorlu baax moo wax ne it seen yitt jëpp na ngeen ko jëmale ci li sëriñ bi doon jàngale radiyallahu taala anhu daa waxoon ne ad-dunya mamar wal axira hiyal maqar adduna ab jaarawaale boo xam ne dañ fiy jaar di jàll ëllëg yawmal xiyaam nag mooy saxawaay ba nga xam ne fa la ñuy sax mu leeral njàngalem sëriñ bi wax ni képp koo xam ne bi muy jaar ci adduna da caa jaaree ak gëm yàlla gu mat sëkk ak lislaam gu mat sëkk ak lixsaan gu mat sëkk waaye lépp la yàlla farataal ci moom mu def ko lépp loo xam ne it lu dagan na lu koy jural tiyaaba mu góorgóorlu ca boo ëllëgee aljana mooy nekk ab saxwaayam waaye képp koo xam ne dafay jaar ci jaariñ woo xam ne waroon ak ñii sëriñ bi jàngalee mooy defut ay warteefam wala topput ndigale borom bi
wala boog defut jëf joo xam ne bu ëllëgee mën na kaa jariñ sëriñ bi nee na kookee na xam ne bu ëllëgee saxawaayam mooy sawara yàlla nañ ci yàlla muccal. mu wax ni it seen jubluwaay bépp it na ngeen ko jëmale ci seen saxawaay bi nga xam ne ci gën a sax ëllëg te mooy jëf ju baax joo xam ni di ngeen ko jëf fii ci àdduna ngir bu ëllëgee borom dee dellu mu nekk ay xéewal yoo xam ne ak ay darajaat yoo xam ne mën ngeen kaa yóbbuloo. te loolu sëriñ bi feeñ na ci am njàngaleem daan na dénkaan naan boo leen dee dund seen yitte jëpp na ngeen ko jëmale ci loo xam ne bu ëllëgee bu leen dee jëmee ci bàmmeel mu gunge leen, ak loo xam ni bu ñu demee ba dugal leen ci bàmmeel it mu wéttali leen. wax ni jëf ju baax joo xam ne nit daan na ko jëf njëkk mi faatu loolu mooy li nga xam ne mën na kaa gunge buñ ko dee jëmee ci bàmmeel. waaye gëm yàlla gu mat sëkk ak lislaam ju mat sëkk ak lixsaan ju mat sëkk mooy li nga xam ne buñ ko dugalee ci bàmmeel ba mbokkam yi nga xam ne ñoo ko fi indi woon wan ko ginnaaw dellu ci seen yitte loolu mooy la nga xam ne moo ko fi wéttale. jàngal ñu ana lan mooy gëm yàlla te mooy bépp cër boo xam ne yàlla ak yeyoo nga fexe ba bu ko bokkaale ak kenn. lislaam mu wax ni lépp loo xam ne yàlla digle na ko loo ca man rek ak tàyyel bu mu la ko xaj na nga ci góorgóorlu. daan na it lixsaan mooy lépp lu baax loo nekk ti na nga ko def te yàlla tax na nga yemale yow rek nga koy def ba mbooloo mépp di ci ànd ak yow, ndax yàlla mi tax nga koy def rek na nga xam ne waxtu wu ne mi ngi lay gis, kon dee ko bàyyi xel jëf joojee. loolu mooy li nga xam ne sëriñ bi tënku na ko ci xutba bu njëkk bi daat koy tëjee ci ak ñaan. xutbab ñaareel bi ba tey ginnaaw bu mu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi koy jëmale ci yitte ju kawe joo xam ne ab jaam war na kaa bàyyi xel bu baax a baax te fexe ba wéral ko ci ak dundam. tolluwaay bu mu mën di toll rek ci ak dundam ak domaine bu mu mën di doon rek mu fexe ba yitte ju kawe nekk loo xam ne da ko cee gunge. mu wax ne kon na ngeen waajal bu baax a baax seen delluwaay bi nga xam ne ci ngeen di dellu ëllëg, waaye wàccaaw yëpp da ngeen jaaree ko ci waruwaayu yitte, ndax yitte ju kawe mooy jaaruwaay bi nga xam ne nit ki mën na cee jaar ba àgg ci cër ba gën a kawe ci ngëneel yi nga xam ne yàlla dina ko defal ab jàmm. waaye mooy fi muy mën a jaara it ba mucc ci lépp loo xam ni luy jur mbugal la baa boog lu koy jural jafe-jafe ëllëg. wax ni yitte ju kawe bokk na ci ay njariñam dina tax nit ki am ab cër bu bëree bu yaatoo yaatu ci xéewal yu màgg yi, dina tax nit ki mucc ci lépp loo xam ne dafay xeetoog mbugal. wax na it yitte ju kawe mooy rawukaay bi nga xam ni mboolem ku jiitu nit ci lu baax rek ci loolee la ko jiitoo, ku raw nit ci lu baax it ci loolee la ko rawee. adduna bépp réew yi nga xam ne ñoo raw ba tax ñëpp di leen bàyyi xel ak di naw seenu doxalin dañoo sukkandiku ci yitte ju kawe. ni ko noonu ci biir jaam it rawante gi mi ngi amee ci yitte ju kawe. moo tax mu ne kon na ngeen fexe ba yitte ju kawe nekk loo xam ne day wër ci seenu dunduk adduna gi bala ngeen a toxo ci dunduk alaxira. loolu wax ne bu ñu àggee alaxira darajaat yi nga xam ne moom fa yàlla dafay ab jaam daraja la yoo xam ne dañuy rawante dinañu wuutee lool. wuute gi it mi nga tàmbalee ci lu baax la nga xam ne daan nañ ko jëf fii ci adduna muy jëf ju feeñ ak jëf ju nëbb. képp koo xam ne moo la ëppoon jëf ju baax ci dundu adduna rek bu ñu àggee yowmal xiyaam xam nga ne moo lay ëpp daraja. wax ne it kon na ngeen sellal seen jëf yépp te def ko ngir yàlla rek a tax. ab jaam nag bu fekkante ne yitte ju kawe nekk na ci moom dundug alaxira lay gënal ci dundug adduna. dundug alaxira mi nga xam ne day des ba faaw moom lay gënal ci dundug adduna. du jël adduna mukk jiital ko ci alaxira. suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alxuraan ni képp koo xam ne yitteem ci jëfam ju baax ji muy jëf ci adduna mooy fayug adduna képp la cay dabu moom la cay dàkku, nee na dinañ ko jox loolee waaye duñ ko ci yokkal dara bu ëllëgee ci fayug alaxira. koo xam ne nag ab cëram wala boog jëf ju baax ji muy jëf ci adduna lam cee dabu lépp mooy fayug alaxira mën na caa amee fayug adduna amaa la ci fayug alaxira. loolee nag day fàttali rek yitte ju kawe solo si nga xam ne am na ko. mu wax ne it yitte ju kawe waxin la rek ci nit ki fu mu mën di toll ci lu baax rek mu xeeb ko te bëgg leneen loo xam ne faral na ko ginnaaw gën na kaa rëy. daraja ju mën da am it na ko xeeb te bëgg daraja goo xam ni mooy gën a kawe lool.
loolu it mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi doon jàngale ci la yaroon it mboolem ñi nga xam ne ñoo ko toppoon bi mu ñëwee fii ci réew mi ba jaar fi mu jaar ba toll ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam jox mu ndigal ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi nga xam ni ndigal li nga ko njëkk a jox mooy mu yor ay ñoñam ci yitte ju kawe loolu it mu nekk ci lu baax lu mu fekkoon rek nit ñi di ko am di ko doyloo sëriñ bi ci njëlbeenam am na ko te taxutoon mu doy ko mu tegoon bëtam fu sore sori moo tax wax na ne bi muy sóobu ci tukkub mag bi nga xam ne mooy tukkub géej gi daanaka fekkoon na fépp foo xam ne góor yàlla daan na fa yegg ci ay maxaama yegg na fa waaye taxutoon mu doyloo loolu it doon na bëgg lu gën a kawe loolu moo tax mu sóobu ci tukk bi te mooy kamaalul iman ak kamaalul islam ak kamaalul ihsan loolu nag yitt ju kawe dong lay tegtale mag ñi yit ci loolu leen yaroon njëkk sëriñ bi liñ miinoon fii mooy ab jàngkat ak jaamekatu yàlla dundam gépp ci loolu la koy jeexal ab liggéeykat it doon ab liggéeykat daanaka ci sëriñ bi ak yi nitam ci leen gisee nit koo xam ne day fanaanee jaamu yàlla ba noppi di yendoo xidma di boole xidma ak ibaada loolu yitt ci kawe lay tegtale bu njëkkoon liñ miinoon mooy jaamekatu yàlla day fare woo jàkk ja ak julli ak woor waaye mbirum addunaam lam cee soxla lépp dañ ko ciy dimbale ndax du ci man du bëri ab liggéeykat it moom jàpp ni lii mission ci adduna mooy liggéey dong mbirum alaxiraam ak lu jëm ci ak jaamoom mu toggoo ca lu néew a néew loo xam ni du weesu ay farataam sëriñ bi nag bokk na ci yitte ju kawe ji nga xam ne jëmbal na ko jàngal na ko mooy daa fexe ba ay ñoñom boole ñaar yëpp dañuy doon ñoo xam ne dañuy yendoo xitma waaye fanaanee jaamu yàlla moo tax naafile yi nga xam ne mii noon nañ ko muy sunna gën jaabira daanaka ñi ko daan toggoo duñ weesu fukk rakk ak ñaar ci njaboot ak sëriñ bi la ñu gisee ñoo xam ne dinañ yendoo xitma bu guddi jotee ñu naafile téeméeri rakka wala boog ñuy naafile alxuraan ba mu jeex takk ci ñaari rakka loolu yitt ci kaw lay tegtale bokk na ci ñooñu suñu daam Abdourahman Lo daan na naafile kaamil bi ci ñaar rakka te bi ko sëriñ bi di jox ndigal loolee fekkoon na mu tërbi yow ba am ngërëmul yàlla ba sëriñ bi wàcc ko waaye mu tegaat bëtam fu ci mbir moo xam ne gën naa kawe loolu sëriñ bi jox mu ndigal nekkoon guddi gu jot na ngay naafile alxuraan ñaar rakka dem na ba doon magum jëmb mage lool ci ay at nga xam ni dañuy jàpp ne foofee bu fu nit tolloo war naa wàcce boppam ci jaamu yàlla yu bëree bëri waaye mu gën caa sóobu Cheikh Mahamadou Bachir nee na ci ak mujjëm man ñëw naa ganase ko di ko laaj ne ko ndigal la li sëriñ bi joxoon ana noo def ak moom xanaa de léegi mën a toog mu ne ko démb de laa ko mujjee def te ba ma koy defit day doon naa bànneexu ci maxanaay alxuraan yi ba nga xam ne dem naa ba mul ko rek di fàttaliku ne war na maa rukoox ca Maryama mu rukooxee foofu loolu nag yitt ju kawe rek lay tegtale loolu mooy li nga xam ne sëriñ bi soññ na ci baax a baax ci biir xutba bi moo tax nit ki bu fekkante ni yitt ju kawe jooju nekk na ci moom dundug adduna mi wala ba soxla ay mbir yu seswaan yu ñàkk solo yi du ko yitteel day fexe ba dundam gépp rek mu jeexal ko ci loo xam ne da koy jural njariñ di ko jural ngërëmul yàlla waaye fexe ba waxtoom it mu sànk ko fonk ko mu fonk ko bu baax a baax te xam ni mooy lu gën a seer ci moom fexe ba dara ci waxtoom du ko passé ci loo xam ni du ko jural njariñ waaye da koy passé jeexal ko ci loo xam ni tiyaaba ak ngërëmul yàlla dong la koy jural loolu mooy li nga xam ni tënk na ko ci xutba bi mu tëjee ko nag ak ñaan goo xam ni day ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dimbal ñu ba lépp loo xam ne day jur gàcca àdduna ak alaxira yàlla mu cëm ci waaye lépp loo xam ne it jullit ñi ñu ngi koy bëgg ci seen diggante ak seen borom ci ay daraja kenn ku ci ne la nga ci bëgg nu mu mënti toll yàlla jotal la ci waaye suñu borom ñeewante ñu dëwëral ñu waaye farawoog ñun may ñu it li nga xam ne mooy mujj gu rafet yàlla dolli julli ak sëlmal ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam te ci barke bi yonante bi ñu ngi koy ñaan moo fejal jullit ñëpp mboolem loo xam ne ñu ngi koy aajowoo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu نائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي